ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp ngir teewe woon guddi gi nga xam ne mooy guddi laylatul xadar li ci suñu boroom wax doy ci sëkk muy laylatul xadri xayrun min alfi sahrin suñu boroom wax na ne guddig laylatul xadar moo gën junniy weer ki nga xam ne guddi gi dikk na mu dellu ci boroomam jaamu ko bu wér ci jaamu goo xam ne dafa dëppoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo itam ak li sëriñ Tuubaa digle ndax sëriñ Tuubaa ku fonkoon laylatul xadar la ndax laylatul xadar guddi la goo xam ne dafa réeroon waaye boo mu réeree moom moo ko feeñal daldi ju koy tegtal ba mu leer nàññ xamal ñu bis boo xamee ni nii rekk weeru koor teru na mu xamal ñu gën guddi moo ci doon guddig laylatul xadar loolu di tawféex ju rëy ndax loolu moo tax ñu mën a am guddi goo xam ne moo gën junniy weer loolu li ci alxuraan jublu mooy guddi la goo xam ne su fekkee ne ni dundal nga ko ci jaamu yàlla mel nga ni koo xam ne jaamu nga yàlla juróom-ñaar fukki at wala juróom-ñett fukki at ndax junniy weer soo ko dee lim dana bari lool dana jege juróom-ñaar fukk wala juróom-ñett fukk kon daanaka kon guddi la goo xam ne boo ko rafetalee mel na ni rafetal nga dund gu mat sëkk moo tax muy guddi gu am solo suñ boroom wax ne saa bu dikkee malaayika yi yërmande yi dañu ciy wàcc daldi wax ne ba ci jibril sax muy ruuxu mooy tanassalul malaayikatu wa ruuxu fiha ruux boobu mi ngi ci jublu ruuxul xudus mooy seydinaa jibril mu wax ne guddi la goo xam ne malaayika yi yërmande yi dañu ciy wàcc seydinaa jibril mi nga xam ne mooy seen kilifa moom ñoo may ànd danañ indaale lu baree bari ci yërmande yi suñ boroom ak njéggal ak ngërëm ak barke ak ay xéewal jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dundal guddi gi kon na ngeen sant yàlla bu baax xam ne fii lépp lu ñu fi def rek suñ boroom nangul nañu ko ñi nga xam ne naafila yi nga xam ne def nañ ko fi suñ boroom nangu na ko alxuraan jiñ fi jàng itam ak xasiida yi ñu fi jàng lépp rek na ngeen xam ne suñu boroom nangu na ko bernde yi nga xam ne itam moom lañ fi def ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawee def ci seeni alal ñoom ñépp nañu xam ne it suñu boroom nangul na leen ko kon alhamdulillahi rabbil alamin def nañu guddi gi ci ni nga xam ne ni la ko yàlla bëgg ak yenent bi ak sëriñ bi suñu boroom itam nangul nañu lépp kon alhamdulillahi rabbil alamin mën nañoo wax ne guddi gi ñu romb suñu boroom bindal nañu ci yiw woo xam ne mel na ni jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukk wala juróom-ñett fukki at kon loolu yërmande yàlla ju rëy la nañ ko sant yàlla bu baax a baax ab taalibe bi nag ni mu war a nekk ci àdduna mooy nii rek saa yu gisee bunt boo xam ne mën na cee jaar ngir mën a am lu baax mu góor-góorlu ca ndax suñu dund gi nga xam ne moom la ñuy dund suñu boroom ni mu ko wutale ab tàmbali ni la ko wutale ab yemu kenn xamul kañ ngay faatu kon nag bis bu set fexeel ba su dikkee rek yo nga jëf ci aw yiw bu bari wu am solo woo xam ne dana la mën a jariñ fa ñu jëm rawatina nag lu mel ni weer yi nga xam ne mooy weeru koor lu mel ni guddi gi nga xam ne mooy guddi laylatul xadar nga feeñal ci bu baax nga feeñal ci bu baax sa pas-pas ak sa pëstéef ci jaamu sa boroom ba say cër sonn ci jàng alxuraan ci yëkkati xasiida yi sëriñ Tuubaa yi ca kaw ba sab dënn jeex takk feeñal say jëf feeñal say yéene bu ko defee suñ boroom gis lépp daal di lay nangul malaayika yërmande yi nga xam ne ñoo ñëwoon it bindal la aw yiwu bare woo xam ne suñ demee yóbbaale ko guddi la koo xam ne bu dikkee suñ boroom daf ciy wax malaayika yi naan leen xool leen sama jaam ñi nekk ci kaw suuf fi mu ne nii day yittey àdduna yi yépp sànni nañ ko fële wan nañu bakkan ak bànneex ak àdduna ginnaaw wan nañu seeni nelaw ginnaaw
wan nañu seeni soxna ginnaaw wan nañu seen lépp ginnaaw jublu ma guddig lëmm ñu dema ko jaamu ak dema ko sàbbaal yendu nañoo woor lekkuñu naanuñu ba ngoon jot kon bëccëg gi jox nañ ma ko ba mat sëkk ñu daldi cay dolli nag guddi gi moom it ñu jox ma ko ba mat sëkk dëddu lépp jublu ma dema jaamu ak dema sàbbaal dëgg-dëgg ñi yayoo nañ teraanga ji nga xam ne moom laa leen defal ndax suñu boroom dafa teral doomu aadama lool teraanga joo xam ne lii ci àdduna la tuuti la ca teraanga ji dëgg ma nga ci biir àllaaxira ga ñu jëm bu ko defee kon fu ngeen toll na ngeen di góorgóorlu bu baax a baax xam ne yàlla moom mi ngi fi te du fi jóg bu mukk te itam dëgg rekk moom mooy dëgg la doonoon dëgg démb mooy dëgg tey te su ëllëgee itam mooy doon dëgg dëgg moom mooy jaamu yàlla dëppale kook sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon te it moom la digal ñépp kon fu ngeen toll na ngeen ciy góorgóorlu bu baax a baax kenn ku nekk itam li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom xam ne kenn ku nekk sa yéene rek moom la la suñu boroom di delloo nañuy rafetal yéene yi bu baax a baax a baax bëgg yàlla bu wér bëgg rasulullah bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg itam sa mbokkum taalibe te it nga yéene ko li nga yéene sa moroom loolu na ngeen koy bàyyi xel bu baax suñu boroom li nga yéene doomu aadama yi rek moom la lay wan saa boo xëyee li la nit ñi yéene loolu suñu boroom ca ñoom la koy delloo yow nag li nga yéene nit ñi moom la la suñu boroom di defal kon nañuy rafetal yéene yi bu baax a baax